dal leen ak jàmm mbaa lii jàmm la élection yoo xamante ni daanaka ñëwagul waaye violence bi nag moo ngi ne cobbooy ubbil yéenekaay bi Les Échos nee na daal violence bi nag bari na lool ci langue politique bi deret ji tuure fu ne yéenekaay bi ne ca Kër Massar Nord naka benn xale bu am ñetti at ak maamam la ñu daal dee transformé en torse humaine lakk leen Sacré-Cœur moom daal dina lëkkaloo ak violence bi Djiddah Thiaroye ko waxi nopp waaye itam li nga xamante ni si moo di ca mbaaw kërub Abdou Karim Sall moom dañ koo attaqué caxat-caxatee ko ci jamono joojee Cheikh Bakhoum ci biir yéenekaay bi ne Madiop Diop amul certificat Barthélémy Dias moom amul bac loolee lépp naka di xibaar yoo xamante ni si mun ngañ koo jàngee ci yéenekaay bi di Les Échos Le Soleil yéenekaay naka di dànkaafu te xam ne naka ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome moom caaxaanut benn yoon nag disposition boo xamante ni war nañ koo jël ngir rek amal élection yu dal waaye am benn jafe-jafe ca Thiès ak ca Diourbel moom matériel bi moom daal dinañ ko yóbbu noppi Medina Bamba Fall déclaré yi nga xamante ni si moo di 90% de ses objectifs ca Tëngéej moom l'indépendant Demba Seck moom la mu bëgg rek moo di bas la hiérarchie ca Mérina Dakhar ay réew mi moom di bàkku rek ak fësal réalisation yi nga xamante ni jot na koo def enquête yéene kaay ne les enjeux ci élection yi ñu dem rek Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi Wallu Sénégal ak Gëm Sa Bopp ku nekk daal natt na ko mu ne Benno Bokk Yaakaar moom gagné Dakar ngir rek nekk maire bi nga xamante ni si moom foofee lépp la soqee ko Yewwi Askan Wi devenir première force de l'opposition maanaam fexe rek ba doon gën a am doole ci kujje gi wàllu politique moom di testé boppam ngir xool ba xam ndax influence ba mu amoon moo ngi koy am ak léegi Gëm Sa Bopp di natt boppam rek ci jeu politique sénégalais bi loolee lépp nag di xibaar yoo xamante ni ko enquête yéene kaay xëy na koo fësal L'As Quotidien xëy fësal tension bi nga xamante ni gis nañ ko ci réewum Sénégal ak violence boobee nee na daal benn kër goo xamante ne ab responsable Benno Bokk Yaakaar moo ko moom ca Kër Massar dañ koo taal ba mu defub dóom partisan bu Deewul Njaay nag kañi accusé rek mooy Dieynaba Ndiaye bi nga xamante ni moo ànd ak coalition Gëm Sa Bopp ne daal ñoom moomee daal moo nekk seen ginnaaw di leen yàqal gravement blessé maanaam ay gaañu-gaañu yu métti nag benn waaye ak benn sëtam daal ci jamono ji dañ leen a taal bu ci waxtu yi ñuy àddoo ñoo nga ca hôpital principal bu Ndakaaru jarul sax ñuy sonn waaye Sud Quotidien nee na wàllum transparence sincérité ci élection yi ñu jëm nag ndiki dimanche ji Yewwi Askan Wi moom moo ngay pressé bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di pouvoir bi ci noonee nag Antoine Félix Diome di xam ne nag ab déroulement bu baax a baax daanu ko mun a am ci élection locale yi lé Walf Quotidien moom xam ne nag dimanche ji nag ay tiitaange yu bëri daal dinay am ci société civile bi Mimi Touré moom moo ngi prévenir di dànkaafu rek képp koo xamante ni nar ngaa salfaañe yooyu la élection waaye jàppale naka nee na dina am ab sécurité bu doy ngir rek élection yi mën a jaar ci yoon ci jamono joojee moom te Yeumbeul Sud Amadou Hott moom réussir na ab caravane bu rëy rëy meeting boo xamante ni kenn mosu koo gis booloo mu takkoo takku rek moo ko daal dee ànd ak moom yéene kaay bi di teral moo ko xëy fësal Vox Populi xam ne naka benn waay daal ak benn petit frère am daal dala ñu taal foofee ca Kër Massar mu nekk xibaar boo xamante ni daanaka yéene kaay bëri xëy nañ ko jàngaat ci biir yéene kaay bi ab Abdoulaye Diouf Sarr di wax ak opposition bi te leen xam ne naka ñoom jaru njax ñuy sonn waaye ñàkk nañ élection yi ba nopp ndax ay nit ñoo xamante ni amul den loo xamante ni ba ñu nekkee ak léegi def nañ ko seenu dund l'évidence yéene kaay Mame Mbaye Niang la dalal nee na la mu bëgg ci Dakar rek mooy def ko ville boo xamante ni dina naat lool waaye itam ku ñëw rek mun faa dund loolee naka mooy mébétu Mame Mbaye Niang gannaaw bi nga xamante ni fal nañ ko ci kaw bopp mairie ville bu Ndakaaru mairie bu Ndakaaru moomee tey mooy quotidien ci la xëy fësal ak juróomi candidat yi nga xamante ni ñooy xëccoo toogu boobee nee daal la bataille capitale diggante diggée naka ak violence loolee naka fës na lool daanaka ci yéenekaay bi waaye itam bu ñu sukkandikoo ci analyse yi nga xamante jot nañ ko def campagne électorale boobee booy xool naka boo ko xayma tranquille la def amul benn ñolti ak li ñu gis yëpp ci biir yéenekaay bi moom waaye Yewwi Askan Wi ñoom ñoo ngi dànkaafu nguur gi bu baax a baax ngir rek ñu amal élection yoo xamante ne dina leer naññi l'observateur ci mairie Dakar boobee la des naka ak sévère mise au point bi nga xamante ni sa état major dal ni ñu koy def recette victoire des directeurs de campagne du Diouf Sarr Barthélémy Dias Soham Wardini Pape Diop ak Doudou Wade Mame Mbaye Niang ak fauteuil du maire bi nga xamante ni soxla na ko ñoom ñëpp nag seen nataal yéenekaay bi di l'observateur xëy na ko fàng ne dàng local nag ci jamono ji dernière heure yi nga xamante ni ñoo ngi ko amal ci campagne bi ça brûle noonu la ko yéenekaay bi di bés bi le jour xëyee fësal nee na ñaar nit lañ leen lakk ca Kër Massar waaye itam ñu amoon ay accusation transfert d'électeur Antoine Diome naka dal dina weddi ba mu set wecc tey dalal xel yi ne élection yi moom daanu ko jaarale ci yoon ca Ziguinchor moom Doudou Ka moom kam mu voté rek moo di Balde loolee lépp nag yéenekaay bi di bés bi xëy na koo dëxëñ tribune yéenekaay di kaati campagne électorale boobu ak bés yu mujj yi naka nee na un jour pour convaincre un jour pour gagner maanaam benn fan rek moo des ci aji politique yi ngir ñu convaincre seeni militants waaye itam benn fan rek pour gagner loolee naka la yéenekaay bi tribune xëy fësal naka waaye itam nee na ay heure de vérité ay waxtu dëgg ngir rek ñi nga xamante ni ñooy dagaan baatu askan wi mun a jot rek la ñuy yootu en tout cas daal du yomb rek grand place xëy dala naka ay kàddu Seydou Diouf mi nga xamante ni gis na ni rek defetu Benno Bokk Yaakaar bu réeree ci diwaanu Ndakaaru ak tamit fa nga xamante ni si moo di ci Rufisque grand place ci grand oral naka ak 13 candidats yu ville du Rufisque naka Seydou Diouf moom la mu gis rek moo di Benno Bokk Yaakaar jaru sax muy sonn waaye daay ñàkk ba tëddi suuf foofee ca diwaanu Tëngéej Seydou mbaa waa Benno Bokk Yaakaar duñ la mere wax ci tàggat yaram ak record yéenekaay mi nga xamante ni xëy na fësal naka Aliou Cissé ak i booyam
yéenekaayam naka daanaka ci jamono ji ni ki démb ñoo ngi doon amal ab ndaje ko waxtaan ngir xool naka la ñuy dajale waatee rek seen tur ba fexe jàmmaarloo ak réewum Cap-Vert boobee moo ko ci taarix naka Sénégal naka daje nag moom lu tolloo ko fukki yoon naka juróom-ñeent fukk ak juróom yëpp Sénégal moo ko dal dee dóor Cheikhou Kouyaté mi nga xamante ni du mun a jongante ndax ñaari carton yi mu am Pape Gueye daal la ñu teg ngir rek a xoolagum ndax dina ko mun a wuutoom dee suñu làmb Balla Gaye 2 le lion de Guédiawaye doomu duubalee ci la xëy dala naka yéenekaay bi ne physique bi nga xamante ni daanaka gisatuñ ko doole bu mu ñàkk cumukaay bu bari lool ay loxo yéenekaay bi dal dee samp ab laaj ni ndax Balla Gaye 2 mi mun na tëbaat amaat leneen ci làmb ji lu mu ci doon ne naka yéenekaay bi xëy na koo fësal lu mu ci doon ne Sénégal suñu Sénégal la benn bopp la kenn mënul koo xar ñaar élection yi ñu def ko ci jàmm bañ a xiiroo bañ a ŋaayoo ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg